أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بكي يغلن دي نيو دي جغلو دي رافتلو جتاي بي nga xamne جتاي سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله موي كيغا خامني امول كين كوكاي جيوال لوماي كو نارا تخه كون ماغ لين دي نوكيل سي لولو دي ñaanal ñepp ñi nga xamne way dawé lañu rawatena ñi nga xamne ci jottaay bi ci hadra bi bok nañ ci ñako doon sampa ak diko degeural bi may ex ci ma ngi degg ngen di ci wax lu bari xina abdir di deglu na len lu bari do la ñew mudi suñu mbokk suñu xarit ñu bokk ko hadra bi be legi muy alaji adama kundul bima oustaz gaj joxe tere bi nga xamne moy nurul basar fi madh khairil bashar mudi qasida bo xamne maulana cheikh ibrahim moko defer ci jamono ji muy tollu ci ay ñaar fukki at yu tek tuti waxal nañu mom ci jëmum ci ak ci bopam ne sama talif yépp maangi ko def lu dalé ci ñaar fukki at ak ben bala may am fanwéri at gënaaw gëna lu ñewati xeyna wessar lay doon wala mu nekk ay rahalat tere bi haji adam mok ay mbokam jamono jojju ñu nekk ay ndaw di jang ci farlo mok ñi mu daan andal ndax bobu ay xalé lañ wax na né lima mënon mënatuma ko ñu waron and ak ci mbir yu mel nonu di sikkar di way di bind melni alaji adama ada lobe ak amadou kumbu ba ñun ño nekkon ndaw yi tollu won ci loola ci jamono joju ni yaakaarone qasida bi xeyna don na bax ñu yexal ko ci anam gi ko borom genné won mo taxone ma jëm yexalon ko ci sama loxo mom ak wa dayir baak wa njula fen ñum ñep ñu am ci it lool da fexé ba mul ko tassare ko lolou rek deja ben sede la ndax suma la waxe ni mang len ko bindal 1962 nga xamne kon yag na mom ak wajolof ñuy taxaw ci mbir mi le
andan nañ ci yalla lu bari yalla rek moko massa ñor ak yeenentam ku topon ay nijaayam la lajima roqi gaaj ci muqaddam bi bu mag bi nga xamne fanaaw yi ci la nek ba dem rek kon koku ma degge ngeen diko tuddé lu ni mel ak diko fateliku dana ma neex tayit fete li ngeen ko ci fim fete won ñaan yalla di bessal yermandem ci mom tek loxo ci njabot gi mbokk yi xaw nañu yiixa ak siwante waykat yi sas nañ ma lu bari nag ndax fi ñu tàmbalee muy fatu mak xasida bi nga xam ne borom ci première bunt bi ma ngi ko tàmbali woon ci nuruhu awwalul wujudi wujudan nuruhu leeru yonent bi alayhi salatu wassalam képp koo xam ne tantal nañ la te duwul ne moom lañ fay wax daanaka ay neen la ndax moom leeram gi mooy awwalul wujudi wujudan mooy njël benn bindee fii ci am lan mooy leer googule xanaa mooy alxaqiqa al muhammadiya leer googule ñuy tuddee aynu rahmati rabbaniya mooy talatul xaqi bil xaq leer googu moo tax bindef yépp yu bëgg àgg ci yàlla di julli ci moom duhul nag julli goo xam ne gu simple la wante julli goo xam ne ci julli ga ci alayhi salaatu wasalaam ci lañuy xamee kan moo di moom loolu mooy salaatun salaatun tuarifuna biyaiya leer googu nag mooy awwalul wujudi wujudan leer googu mane su ci àgg lu moy ci xewlu yàlla ak ci am xanaa ku la womat koo xam ne moo lay àggali ci leer gi doom aadama li la xasu ci moom dafa bari mulko ngi ci moom malakoot ngi ci moom mulko boo ko xamul mooy alimu shahada malakoot mooy alamul xeybi ñaari alam yépp mu ngi ci doom aadama doom aadama arasam boo koy seet da ngay xam ne su nit toogee ba wax ne maam moom moo di yàlla waxu ko wax naa ne yàlla rek moo wax ne maa yàlla ndax nit di wax ne moo yàlla mukk ba doon ko waaye bu boobaa yàlla wax ne mooy yàlla mën naa la ci wan ci loo xam ne dana niru zahir sax ba nga xam ne nit bu ko waxee wax na dëgg ndax lépp li nga xam ne yàlla am na ko ci ay melokaanam ak itti jilliyaatam mën ngaa wax ne mu ngi ci nit ay malaaka malaaka ngi ci nit nan la ci nekkee xel xam-xam jaamu yàlla loolu mooy malaaka ma ngi ci nit bu kal bu la neexee nit nekk sheytaane bew fettirlu ak réer loolu mën naa nekk ci nit bu la neexee nga ne nit mooy rab yeeg mala yi
nit man na nek nit man nga ko xol gis ci mom gaynde su mere waye man nga gis ci mom ne mbam xox la su fekke ne banex dem na be not am xelam dotu xam fan lay tedd fu muy jaar ak lu muy lek lepp yem ci mom nit man nga wax ne ab daw kat la mudib xaj ndax xir xir gi nek ci mom ci adina nit man nga wax ne tilla la ndax pexé yak war ga nek ci nit nit man nga wax ne gancax la wala garab la ndax garab buy tambali day nek banqas bu noy bu toy mu ngi muy ci waw ak damma de nit man nga ne asaman la ndax moy bërb bi ñuy def asrar yi ak lèr yi moy bërb bi nga xamne ci la malaaka yi di dajé dé nit man nga wax né moy suuf bërb yi nga xamne ci la ndax ci la jikko yi di sax ak li nga xamne moy tajliyat yi wara feñ mudi ak noy ak ak ñagas dé nit man nga ne arash la ndax xolab dooma adama moy berabi tijaliyatu yalla yi nit man nga wax ne moy allo ji yalla di bindam bind ay bindam ndax nit moy berabu denchu kayu xam xam yi nit man nga wax ne moy khalimba gi yalla di binde yef yi ndax nit man na takkay mbir bu bolé ko nit man nga wax ne moy aljanna ndax bu jikom rafeté kep ku tog ak mom jot ci xewal ga waye nit man nga wax ne safara la ndax bu jikom ñawé lu ko jégué mu lak la dé lolu motax yoy yépp soko topone dana gudd ak yow motax lég lég nga dégg nit mu wax ne moy yalla su boba kaddu ga nga déggé ci nit ke waye nit ki waxuko dé sétal yonté yalla Musa alayhi salatu wassalam bi nga xamé né bëgg na dem ci hadratul qudsi da fay dem di seen ak lèr mu né mom dafa seen ak lèr ma nga fay dem amanna mu fekk fa ku ko tekkal fan la dëkk ba nek dé ba mu démé ji safara way taxu mu diko top ba mu dugg ci wenn xur mu diko top ba mu gis ben garab garab gaangi leer nañ melni luy tak mu taxaw ci ron garab gi ne ko ey Musa man may yalla de xam nga ne garab mu nekk yalla waye yalla mo wax ne moy yalla yow ya ko degge ci garab ga de kon lolu nak buñu waxe ne moy yalla kon nit waxut ne moy yalla yalla mo wax ne moy yalla nga degge ko ci nit ki rek magi menni au parler bi may deglo nga nan au parler bangi wax au parler bi waxut ma dafa am ku wax rek waw nga degge ko ci mom de waxalon na len ci gannaaw al mulku ak malakut ma wax ne mulku ulamaaw yi nga xamne ñoy arifone dañu wax ne moy alamu shahada moy sinu nek tay fofu lañuy tuddé mulku malakut moy alamul ghaibi moy yépp yi nga xamne faduna moy yi fi nekkon té gisato len wala bob yow xamato fan lañ nek de wala aggo ci lolu lañuy tuddé malakut mota nga degg ne yalla yow nit ki defut la nga nek malik defut la itam nga wara nek malakut yow nit ki yalla daf la def ci alamul mulki fi la sa yaram wi nek alamul malakut fala sa ruhu ga nek ak sa kremba ndax mu xamal la magga katanam la ci digeunte mbindefam yi ci nga koy xame lolou mo bolé digeunte zahir ak batin
ak batinu batin ak yi nga xamne ci yaram yi lay feñ ak yi nga xamne ci ruhu yi lay feñ wala ci la lemu comme ni nga xamne alamu alamul insan ñu koy tuddé al alamul akbar bobu la mota way kat bi di wax nan wa tazamu annaka jirmun saghirun wa fikan tawal alamul akbaru yow nit yaangi yaakar ne aw yaram la nga wututi ci alam bi waye ndeke yow lepp rek yow nit ci yow la xasude mota al qur'an di ñu wax nan wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu muy suratu al jasiya de leer gogu la cheikh ibrahima di wax nan awwalul wujudi wujudan lan modi leer gogu waxnaane moy al haqiqa al muhammadiya mom lay junju ci waxam joju muy wax de arifone yi ñom ñepp wax nañ ci dana la ci tuddal ay tur len ci ñom moy al imam al junaydi 297 le genna adina al imam al ghazali 505 hijriya le genna adina al imam al marsi momitam 686 hijriya le genna adina al imam malik ibn anas 179 le genna adina al imam al bustami mungi genna adina 261 ibn al farid mom nga xamne arif yeb mom lañuy jël di joru way yi ngeen di samaw yeb ibn al farid moy ki nga xamne moko way de mota ñu daan ko tuddé sultanul ashiqina mom nga genna adina 636 hijriya ñom ñep lolu ñu doon joru lolu ñu doon wax lolu lañuy tuddé al ma'rifatu billahi dana wax né moy xam ci yalla yag na wax né yalla duñ ko xam waye dañ ci xam dé ndax boko xamé day tekki né jéxal nga ko té kenn du xam leppam ana kan moko xam kiko xam moy kiko réré nit du nek arif billahi lu moy mo xam bopam ndax du xam lu genn bopam su xamul bopam du xam yalla xam sa bop nak fokk nga jaar ci al haqiqa al muhammadiya moy nooru bi nga xamne serigne bang koy wax ci qasidam bi pante kan moy arif sax ibnu atallah day wax ne al arif moy ki nga xamne waxtu nek ma ngi ñak katan di loru ci kanam ak katunu yalla te itam du sax ci luddur yalla yalla rek ci lay sax arifone yi dañuy wëndelu digënté bastu ak qabdu leg leg ñu ubbeku daldi ubbeku bu baaxa baax leg leg ñu jappu legi nak ab arif waxtu xamne ubbeku na fofu fa la ëpp danger fofu fa lay raglo ndax neewna ko xamne bu ñëwé ci bastu dana mëna am andak teggine yi pey yalla ba laaj te bu amul teggine mëna wax ay tocc tocc te yoy yep bu ko waxe mu na am amna nak farq kabir digenti arif ak zuhad ki xam yalla ak ki deddu adina bokkuñu ki deddu adina koku boko tagge wax ci mom lu bax mu daldi rus yaram yep daldi lemude waye arif mom boko tagge nga gis mu daldi am bastu talib bu bax daldi bek ndax ñom ñaar dañu bokku ni ñuy gisé ndax zahid bi ki dudu adina bo waxe ci mu lu bax day rus ndax day yaakar ne ci yow la wax ji joge arif bi nak bo waxe ci mu lu bax mom day bek ndax da koy woor ne joge wu ci yow yalla rek moy wax ndax xamne na mu len lo xamne dana joge ci mbine wi de arif nak nekul ko xamne ay karamam dafa bari ndax gis nga karama
liñ koy tuddé man na joggé ci ab kacior ku deung ku jubadi yalla man nako jox ay karama al-bastami mi nga xamné marji'la ci ñepp ñi nga xamné gënaaw junaydi ak al-marsi ak al-busayri ñoy ñoy kangami ma'rifat billahi imam al-ghazali mi ñew ci nga xamne gënaaw junaydi ghazali ngay tuddu al-bustami ben way dafa ñew ne ko diw de wali yu la bari ne ay keman mom de basangam ba da koy lal ci ndoxma ci geejga dal cey frankalayo bustami ne ko lolu bu mu la wor de taxul mu nek wali yu taxul mu nek arif taxul mu xam dara dang koy xol natal wa joju nan lay nan la mel ci ndigali yalla yi ak nan la mel ci tere yalla yi ndax ma ngi top ndigal ye di bay tere wala deet su lolu amé nga xamne yalla may nako karama wali la bu lolu amul nga xamne kacior la buy njabar rek ñu ne ko waaw bustami diw de day jaar fi ak gaway lol ci genn gudi dem makk delu ci mune sheytane day man na fe jaar ci ben gendeku dem fa jenta bay fenke ak muy soye tete sheytane rek la de nuka bustami diw day deg na day dox ci kaw ndox mi mune yemuut ndax jeen ye ci lañu dekk picci yaang ci kaw jaw waji lolo gëna yemu sax ndax ndox picci nek amna fo tey picci wam cente yow ko ne al hakim ibn atallah neena legle karama nit am ko te fek jubu jubul yu tude ko karama muy kemtan waye karama deug deug moy jub ci yalla mota yenenti bi bako yalla ne ñaanal lo bëgg ma may la daf ne ihdinas siratal mustaqim am jub rek la ñaande jub nak du tekkene nit ki du massa def bakar wala du ko def ma bakar man na am fekk dogal bi dafa dawon ca mom munul fexé ba du ko def waye nak man nga wax ni nit ku jub nak du nur ca bakar ba du ca genn nit ku jub ba am istiqama du dogu itam ci ne bakar bobu dana ko defati kon nak yow mi wote ne arif nga la budde noruhu bi serigne bi wa nga xam ko modi al haqiqa al muhammadiya amul kenn ko xamne man nga dem ci yalla te je do jaar ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam nin ñi nak man nañ la tegg wax ci yow lu baax fekk loola dañ ko jortu ci yow yow arif billahi waxe man nañu jortu ci yow dara lu baax ba taggelako waye su boba yow boy xam nga sa bop boy bo nga ngagn sa bop ndax li nga xam ci say ayib ak say bon yu manki mota alquran di wax ni balil insanu ala nafsihi basira nitam nit mo gëna xam bopam de waxna ni nit ñi rubbama yamdahunaka lima yazunnuna fik dañu am luñ jort ci yow ñu taggelako waye ibn atala inna fakun anta zamman li nafsika lima ta'lamu minha julit buñ ko tagge mu yaras ci boromam lay yaras waye da fay yakar ne xeyna liñ ko tagge melokan la wo xamni neku ci mom moy tax de leer gogu nak nga xamni arifone yi mom lañuy joru gudiyat beccëk yalla day feñ leer gi ci lepp nak leer gogu moy batin bi nga xamne mo taxañu ci lepp la moy zahir bi nga xamne mo feñ ci
ci lu nek amma nak wote maarifa wala wote xam yalla te yaangi nur ci yu neexul yalla yi di wote lepp lu ñala li daganul ngay wote nan moy yalla amul lolu day nek tektal bu woor neew demago fenna yeggo fenna xamago itam ci yalla dara ndax ki ñu don jangal radiyallahu an mudi borom tere bi daf ñoo waxo ni arun liman istada wal irfana an yatakhallaqu bima qad shana day nek gacc ci kuy wote ne xam nga yalla ngay jikooti ben jikko bo xamne ñaawna kon mom lepp lu nit ci wote ci yalla te def lu ñaaw wala lu deppot ak sharia mom bokut ndax mom waxone ne gatcha la su fi wax ne da nga andak man sama talibe nga wala limay xamle nga ne xam nga ko ngay meloti melokan wo xamne dana ñaaw lu ñaaw moy lo xamne dafa deppowul ak sharia dara lolo moy ñaaw amna ño xamne dañuy wax ni arifuna lañ amna fi ño xamne sama classe gi dañuy wax ni ay muqaddam lañu ci faydu bi te gisna ñuy sasen talibi lo xamne fu muy mujjé moy dañuy weddi al-akhira di wax ne de kiamut ku de jeexna al-akhira amut aljanna amut safara amut lolou da'wala inkar bobu ñu weddi nak al-akhira wala aljannatu wan naru amna ñu ci dem bana nit ki aljanna amut budé bu texé dé dañ koy soppi mu ñëwaat nek mbam wala khinzir wala nangam bu texé nak mu ñëwaat nek nangam wallahi dañuy fen lolou amut dé en tout cas jigeewu ci faydu bi cheikh ibrahim musuko wax musuko diglé mom lam ñu mujjé wax moy mata dafanuni fi turabi tahaddasu laqad kana yanwil khayra waqtu wo xamné jogé na fi sama jëmmi zahir ji bañu sul ko ci soufsi nit ñi dañ wax né mom ndey ku bëggoon lu bax la donte deful lepitam xam nga koku weddiwul kon de wala dekki wala al-akhirah waxna ko di janam ñun te boba dara jottu ko kon nak lolu ñuy wote dara amu ci jeleewu fi itam ci mom wa cheikh ibrahim minkum bari'un bara'at az-zibi min dammi ibn yaqub chaxan yoyu cheikh ibrahim mom setna ci wecc ku ci dañ la natti laga sete ci deret yusuf lalu ko fenn mbokki al haqiqa al muhammadiyya qabnaane moy buntu bi motax muné nuru wa awwalul wujudi wante fofu lañ jëlé al sharia al mutahhara ñom ñaar ñi lepp lo xamné nitang koy wote mu dakk wonte ak sharia wala mu dakk wonte ak haqiqa bi ko la neex nga askane ko way cheikh ibrahim mom min hu bari mom bokku ca gis nañ ci ay muqaddam yi dajale seni dongo ñu yore ay ndënd di tege di fecc ma ngi lay jox ben qissa tarifa dafa am melni at yagna ñu xewal fi daan jëgël jëlé ci anglais ba ak ñax tuddé ko tabasaba ñé dañ koy tux da fay faj nangam ak nangam bayina len mag ñi koy def moy mag ñi nga xamné tux rawona len ci seen ndaw ñu bëgg tux rek lool la waye ñi wut seen ndënd di tudde baye di way di teug di fecc moy ñi bëggona fecc mu raw len rek ñu bëgg ko tambali waye bokku ci faydu bi xamul teggi xamul fecc de ndax limu wax mom moy bi zahiri shar'i wan nur al mubin arubi salikin bila shakin wala raybi man ci zahiri shari'a
ak leer ak haqqal muhammad yeeg gi may wax man de ci lay yar ñepp ñi nga xamne dañu sobu jëm ci man jëm ci yalla de mu ne wax ji bila shakin wala riyabi amul sikamul benni werante bu ci nek de waxna ne ndende yoy ñuy teug ak fecc mi ak tebuka dalmi bi ismil fayda fayda bokku ci de ndax borom fayda lim waxon daf ne lepp lu niru ay teug lepp lu niru ay balafon yu ñuy teug lepp lu niru ay qalamat yi deme ni ci nonu yeb ak xeti musique yeb mu ne boko askene yalla itam wo lolu jëmut ci yalla mu ne danaka ñeñox la ñeñox goy seen te wafa age do fekk dara rek le bo bëgge jup bayne na nga sakku sorox gi mu jëm ci yalla te nga bay chaaxande wal malahi wal magani min kiranin aw mabani kullu zi wayka sarabun wabghi ruhan lil maani lolou moy leer gi moy ngeel ben ak binde fi ci am mu yenenti bi alayhi salatu wassalam moy al haqiqa al muhammadiya moy aslul usuli wal anjali moy ciosani bayyi ak ciosani domi de haqiqa bobu mom nak laysa makhluqan ken binduko de ay tajliyat la yu joge ci zatul aliyati yu joge zatul aliyati waxna ben dong ciorak mune damay dem ci benni serigne daf may defal sayru mané waw sayru moy lan a ñun de bay xamalu ñu won li ngeen di wax sayru de dem ci ben way mu lay xamal ay baat nan buñ ne nangam nangam la de wallahi du lolu de mbir mi du wut examen buñuy def nonu de lolu amut yena ko ci sos waye bu ñene bo ngeen delo ko de ndax bu fekke ni deug la ci nit ci dafa xam yalla yalla fa la mbir yam way na ila rabbikal muntaha lolu alquran la ci mbir ci yalla rek la yam de legi nak ay maqamat yo xamni goori yalla yi danañ ci dox muy digeunte ñent pey nga xamne arifuna ño xamnañ cey doxé mana bu nga joge ci zatul aliyati jëm ci haqqal muhammadiyati jëm ci qudbaniyati jëm ci ahmadiyati waye ci moy ci kali itam moy ci rek de lolu mo taxon bay diñu wax naan buñuy la cheikh tidiane muy ahmadiyya munafata jalla fa qudbul farid arahu labisan surati dafa melni qudbul farid muy cheikh tidiane dama ko seen mu melni sama melokan wi lañ ko solal de lolu motax arif bi ibn al farid diko wax nan wa ba'd al fana fi allah kun kayfa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizru bu fekke jeex ci yalla amna melal nula neex du defal nula neex waye melal nula neex tay da ngay nek zatul aliyati elek da ngay nek haqiqa al muhammadiya delek te jeli yadi yobula ci ahmadiya wa gnaaw lege mu yobula ci qutbaniyati lolou motax bu joge ci li nga xamne moy zatul aliyati daldi ñew ci haqiqal muhammadiya fekke sayru amna lolou lay doon lolou nak bu ñewé ci haqiqal muhammadiya mo ngi melni fam nekkon fofa la nek yalla fam nekkon fofa la nek de raaytu rasulallahi aynan bi aynihi yutabiqul kull fi ayni wal ayni lolou lay wax naan gis na yenen tibi alayhi salatu wassalam waye bu mako gisé jëmma ji dafa deppo ak jëmma jele fi ayni wal ayni de lolou moy aynu zatul aliyati moy zahir bi nga xamne bu yaatu la gis nga yalla yalla duut mahjub al mahjub huwa anta yalla yiruñ ko yow rek lañu yir al arif al hakim nena ma ajabaka anillahi wujudu mawjudin ma'ahu walakin ajabaka minhu tawahumu mawjudin ma'ahu yalla daral la qul la yalla lu moy lo fok li nga fok rek mo la laq yalla kon amul len lu yir yalla lu moy amul menen binde wala ben tijiliyat bu dox sa digeenté yalla ba yir nako dede li nga fok mo la yir yalla li nga fok te amut lolo moy li nga xamne mo la yir yalla tawahumu mawjudin ma'ahu motax way ket bi ne al arifuna bi rabbihim lam yashhadu
شيئا سوى المتكبر المتعالي العارفون بربهم لم يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي عارفون اي نيوم دوني سيدو دوني جانوك دوني جيس دارا لما يعلمو كوي ميغا خامني موي ادي مبروجي موي ادي ري ري لو جيدي li nit ñi wara xam dal mo dina yalla kenn la wante du len kenn la min haythu zatihi waye du len min haythu sifatihi tayti jiliyadi day feñ ci li bo lege mu feñ ci lale bo lege mu feñ ci lale du ned ca feñ yow la ca feñu waye ma nga won ci lola bam la ca feño guti tam dan man na ca feñu cenen ak ku nek fi nga xamne fofu lay feñu de al arif nana ajabaka anil haqqi inma ajabaka anil haqqi shiddatu qurbihi minka lilay yiri yalla moy lim la jege rek bo seyri waxon nako wa min shiddati dhuhuri khafa al hakim nena yalla feñam gu targi moko molako neub ihtajaba li shiddati zuhurihi wa khafiyan al absari li 'izmi nurihi yalla yiruna ndax feñam gu upp gi waye neub na walis badi ndax leram ga dafa magde yalla al haqu laysa bimahjubin wa innama al mahjubu anta an nazri ilayhi yalla daray yiru ko yow lañu yir rek de wala ya yiru sa kiray bop ndax nañu indi lay mantiqi logique bi nañ ko deglu waxna ne yalla daray yiru ko ngana ma lutax manela idha hajabahu shay'un la satarahu bu ko daray yiron kon lol dana ko mur ndax lepp lu la mur lepp lu la yir mur na la walaw kana lahu satirun lakana li wujudi hasirun yalla bu ko dar manona mur kon murum gogu dakoy jox ben lié ben biré bo xamné kon falay nek te ñun ma'arifna lahu makanan wa kullu hasirin li shay'in fa huwa lahu qahir mbir mu nek kep ku ko yir wala nga takku ci ben biréb lu ya ko upp doole ya ko not te yalla dara munu ko upp doole wala mu di ko not wa wal qahir wa qibadi la yalla wax de li yemu dal moy ko nek ci kawnu bi te beug gis kudur yalla lolo gëna yemu on nako genn gune ha deg na ay gune yi wax ne dañu gis yalla de man he yoy gune lañ wax amud de waye liñ wax nak yemuut xam nga lu yemu moy ko gis ko dud yalla luta ki ne gis na yalla man bo mako waxe may dedet gisuloko waye na la ci tegal na nak lolu yemuut li yemu dal moy nga gis ko dud yalla ndax ko ko dud yalla amut yow mi gis lu amut ya gëna nek ci kemande yow ya waru wutu lay lu amut yow nga gis ko wutal aw lay waye ki gis li nga xane mom rek am lolu kay jarut je duk ci duké man bo xamné jarna lajati al ajabu kullu al ajabi miman yahrubu mimma lan fikaka lahu ke lu yemu moy ki jema daw li nga xamné munul tekkali ko ak mom wala bo wayatlubu ma la baqa lahu ngay dem di wëri lo xamné du am du fi dess mukkade faman ra'a ghayra allah fa innahu umyun wa umyul basira ku gis kudud yalla da nga selmaha mana sa basira la wax ni dafa selmaha de fa inna la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu lati fi suduri alquran nena badi du ne ñoy selmaha waye basira bi nek ci xol yi mom moy selmaha de mung suratul hajj ibn ataullah wa na ci hikam ne mal arifu man idha ashara wajada alhaqa aqrabu minhu min isharatihi mun arif nekul ko xamne lepp lu mu junju rek mu fekk ne yalla ko gëna jégué ci loola mun dedet du loolu arif moy man la isharata lahu li fana'i fi wujudihi wa intiwa'i fi shuhudi arif
moy ko xane du juññe dara du joxogn dara bu li yakarne arif moy ko xamne lu mu joxogn chak lolu nek yalla dedet moy ki nga xamne du joxogneti du juññeti ndax jeexam gi mu jeex ci am ak yalla gi waxtu wo xame ne am ak yalla jeexal na sa takandeeru nek gi rek lolu moy mbir ma de kayfa yahjibuka anillahi bima laysa bimawjudin ma'ahu moy yalla lan mo lay yir ci yalla lo xamne amut num lay yire yalla lolu amut de motax way kat bi ne lolu amut amul ciosan motax way ci bi ne aslul usuli wal anjali kon yonenti wi muy haqqal muhammadiya moy ciosani bayyi moy ciosani domi da ngay wax ne kon ana adama nak adama ci mom la joge te jeliyat yalla def mu joge ak ci non leer gi di akal muhammadiya aw ñakam la woon mo haqiqa bi ndax dafa setu gis tar bi ko yalla defal ci zahir mu am kerta digante mo boromam mu amé kerta mu ñak ñaka woo yalla wakko def ko geej moy hikma ci mu wex ndax ci ñaka la joge geej yalla bindi ay ngelaw yebal ko mu cey upp dusi di dorante di genn ba genné ci am pourit pourit mom mom la yalla wak def ko muy souf souf soso la zahir lay wax legi souf soso ci lañu bind adama kon kay buñ ne moy asul usuli lolou lu leer la ci zahir bala nga dem ci batin kon bon yonenti bi moy aslul usuli moy ciosani bayyi moy ciosani domi ndax souf suñ ko bindé mu ngi joggé ci pourit mi pourit ma ngi joggé ci geejgi bi jangi joggé ci ñakawi ñakawa ngi joggé ci haqiqa al muhammadiya mu baye ko ci zatul aliyati kon lolu moy aslul usuli walan jali yalla nak mom waxin la rek waye kenn du ci ag kenn du ci ñak ag dara du ci jokku waye dara du ci ñak jokki itam leer gogu nak do ko xam mok wala lumay nga jaar ci aqal muhammadiya lolu motax al fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al haqq bil haqq juromi salat da ko tak ci salat al fatih wallahi amul kenn ko xamne da nga jema xam ci yalla dara ci jaaru lo ci lolu ko lolu moy leer gogu rek la don tagadi ko wax fokk nga joru leer gogu bu mu jaxaso sa roxo gi ak sa deret gi su ko defee bu ko nexe mu xamal la lan modi leer gi motax ñu nan ko salatan tu'arifuna biha iyaw tay rek la wax ben gunene deg na bu ngeen di wasifa nan salatan ta'arifuna maye du lol de tu'arifuna la arrafa yu'arifu fi'l ji dañ ko teug fa'ala bi shaddil ayni bone won ta'arifuna da nga nan nga xamnu dedet na nga julli ci yonenti bi julli go xamne ci julli ji ci nga ñuy xamal kuy koku kuy haqqal muhammadiyya salatan tu'arifuna bi ayyaw koku moy salatu bi salatul fatih du tem sax mok yarru kamal ku ci ep dole mané du tembi wanté mu ngi melni rek ndox mi gëna neex ak ndox mi gëna naqari ñom ñep dañuy mandal mi gëna neex bo nané da nga mandi mi neexul torobit bo nané da nga mandi dé salatul fatiha nak moy ndox mi nga xamné mo neex moy escalier bi nga xamné ci lañuy jaar bé dora gi ci jawru kamal lam ñuy wax naan salatun tu'arifuna bi ayyaw lolu moy leer yonenti bi alayhi salatu wassalam leer gogu modi al amanatul kubra bi al qur'an di junjede inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa bayna an ya'malta wa ashraqna minha wa hamala al insan yalla neena dama ne asaman sama amana bi muy sama kolere gi sama haqiqa bi moy sama leer gi beug na mu feñ ci zahir ci legi nak
dama la ko bëgg denk yow asman mu feñi ci yow mune manuma ko mune suuf dama la bëggone denk sama ko le reji mune manuma ko mune doji montagne yi yow len ma denk len sama amana bi ñune manuñu ko de nda attanuñu ko tit nañ ci yenu amanatullah de nit ne mom moko yenu moy adama ñene mom attan nako de lolu mo tax leer gi dal di ñew ci adama bi di toxu ba ñew ci adama jibril alayhi salatu wassalam bay dafa ñu doon wax ni jibril benn besam ne yeenent bi man yag na fi de mune ha mo jibril kange fi ñewoon mune ko bidiw balé su fekke dana am juroom ñaari jinne at dora suux bu suuxé dana tok juroom ñaari jinne at dora feqat te man fekke na feqam ak som juroom ñaari jinne yoon kon yagna yeenent bi ne ko bidiw ba mana won man ma don al kunasil jawaril kunus di feñ di nebbu di feñ di nebbu ca alamul ghaibi legi nak ni dafa feñ legi ci alamul hissi moy ñu jël leer gi jox ko adama dem rek la wax jigen ñi ne yen ñi wote yem ak jigen yem ak goor ñi xamone dom ci goor rek lay joge jigen dañ ko koy denk ab diir juroom ñent yor lañ koy denk wala luko jage rek dañ ko denk rek mu jaar ci genn waye dom ci goor rek lay joge ndax noru ho bobu motax leer gi bam joge ci zajral yeti ci adama lañ ko denk mom lañ ko denk mu di goor de bam joge ci adama mu denk ko hawa ay weer yu neew la ko denk de te leer gogo juroom ñenti weer lañ ko denk hawa baye ne tisatun lam tasis law bisqali juroom ñenti weer dong la de kon nak dom ji baye je ko mom mata alquran tudde ko almawludu lahu mom lañ jural dom ji aw santam itam lay yore moy joxe itam aw tur moy mawludu lahu gis nga waxtu xamene da ngeen di indi fikra bu depp wu tagal alquran rek alquran da lañ di dello ben ñaarel bi itam moy du ngeen ko meuna am du ngeen ci jot ndax yalla neena walaysa dakaruka lunsa du tembi sax nak walaysa dakaruka lunsa gor du melni jigen wax joju du dañ mukk nak wote gi wo jigen di wote parité wara yema gor rek moy tekki ne yemuñ sun yemon dañ nan daf nan mako gën waye na yem ni mom xam nga ne kon yemulen lo rek la lol moy tonto li gëna gaaw adama haqqal muhammadiyya leer gi ñew na ci mom moy awul bashar moy awwalul anbiya leer gogu nak mo joge ci hadratul ghaibi jëm ci alamu shuhur zahiran bu yagoon leer gogu non la doxé ba ñew ci abdullah ba ñew ci abdul muttalib ba ñew ci abdullah lool rek la bëggoon wax ci leer gi waye way kat yi li ngeen ma sas bari na dina ci jëm tuti rek aliloni bay neena sugali len ma sugali ci wolof moy ku nanon di nanati kon nanalon ngeen ma xam xam waye na ngeen ma yok xam xam ndax ma meuna netti siratul mustafa ali salatu wassalam mune bi fatimakat shamsan ci ubi giñu ubi won makka shamsan bir moy janta li hurubil hadi muy xex yi nga xamne yenenti bi xexon nako biduni qital xex bum xexut dañu wax ne l'islam dafa taxaw ci jasi doole ci la taxawé ak not nit ñi bayina len deret yenenti ko fekke loolu musul xex walakin rasulullahi dahra maghza laqad sadda udwanan wa radda jafa loolu la tontu won orientaliste yi ñom ñu wax ni l'islam dole ak notel ak katan la taxawé bayni dere walakin rasulullahi dahra maghza
laqad sadda udwanan wa radda jafa mun yuninti bi musula khex limu def moy fayuna ci ñuko togn ñi gëñi ñu ñak civilité ñu dañ yaq adina delo na len ci sen place laqad sadda udwanan wa radda jafa mata mun li hurubil hadi biduni qital biduni qital liyatula bu fekkone biduni qital moy fatuma kareñ fa kenn kon nga wax biduni qital waye ma ngay junjene duhur khex pour khex delo ci aw nit ci liñ wara nek la ndax amna ñu ñu reey ci fatuma lan mo indi fatuma yunus bi alayhi salatu wassalam dafa ñewone da fay umra si indi wali wut ay ngannaay andul ak mbolu mu bari bu ñewé ba ju makka 22 km fofu lañuy tuddé hudaybiya yoon wa jaaratu fa tegi tariqu jidda sari' otrud bi dafa teggi hudaybiya taxna bo joge jidda legi doto gis hudaybiya waye 22 km la yonu jakawa li jitu 1980 yon wo fala nekkon waye legi dafa am yonu gaaw wo xamne auto yi duñu dajje ko tudde autoroute bam ñewé ba Hudaybiya ñu daldi tantal ko ñi yendal am benn way bu wëndelu ba gis ko fofu delu wat mak ne len a torangen de tos kerengen muhammad ngi ñew andak ab xare do bëgg toj dekk bi de ñu ne lolu ci pexé ñu ne pexé mi dal moy ñu yebal ay emissaire ay ambassadeur ñu dem jema négocier ak mom itam yegnañ ko mu yebal premier ambassadeur mu Ousmane ibn Affan ne ko ñewal nga dem mak yow Omar la bëggoon mu dem waye neena man sama giir ak bani makhzum yeb kenn ku may aar neeku fa te man na dem kenn bu xexé ak mbolo ñu rey ko Babakar yow da nga noy ba loolu do ko man wa ñu ne ko ndey Ousmane rek ndax mom aw xetam tay ñoy jité makka de muy banu umayyata kon na dem ak lu yag yag xamna ni mom dara du ko jot arab ñu bëgg lañu geño ak deret ñu mëna sot lañ mu yabal Ousmane ne ko bo démé waxal ne man kat légui ñew na wayé dama umra si rek ziaré nebi wayé ñewuma pour xex ndiwuma sax ay ngannaay fam démé wax lolu quraish ñu né wa wayé ñun dal duñu nangu mu ñew duñu nangu mu dugg day melni daf ñoon nop dem ci def mi day joggé ci dëkkam dugg ci sunu dëkk ci not ñu lolu duñ ko sétandé mom dal yow Ousmane man nga bu la nexé nga wër Kaaba gi dem so ak Marwa waye mom tankam du jam fi dé Ousmane ne mayit bëgguma bu féké mom ñewul mayitam surna lolu Shayari jog xam nga asa secret li ñu indi xibar fena ci ëpp bu ñu xeyé lolu ñuy yendo mom lañuy gonté diko fanané waye ay fende ci bari lolu mo la koy won ñew ne ko Ousmane ray nañ ko dé mu ne Ousmane ray nañ ko mu ne waaw
muné ko nak fexamatul dana dugg makk ci awma ngannaay té dana xex ak ñom dé dal di né tala loxo ndey joram né sama loxo ngi ni jël chamoñ bi né loxo Ousmane ngi jaayant nak man ci Yalla dé ku bëgg jaayant ci Yalla nga ñew saaba yi ñew di jaayanté né dañu défendre sen diiné bé sen bakandé ci ñu jaayanté dé a benen nar joge fa xawma luy tenar waye du netali netali mom dañ ko man lol nak benen nar joge fa ñew ne a toskara ngeen de waje ma gis bu tafle ñu jël ko rayo bu tisolo ñu ne yarhamukallah bu diglé ñu def bu téré ñu bayyi bu mbola sa tuté itam ñu am ak dogu lañ té nañ diñuy ñëw dé ñu né lol dé nañuy sak pexé ñu yebal kenn mu ñëw soti wut mu yebal kenen mu ñëw soti wul ba ca ku ñettel ka moy Soylu ibn Amrin bako yëneenti bi séné ku bëggoon harfan la harfan moy gaaf lu dara ci lu jëm ci grafet mu seen Soylu mu ne ah mbir ma dana jàppandi ndax Soylu mooy tekki ak jàppandi te moom la Quraysh yebal de Soylu ba mu ñëwee toog alayhi salatu wasalaam ne ko man de ki nga xam ne bëgg naa ko mooy ñu si ñëwante benn pàtt doo xeex ak ñun dunu xeex ak yow do dimbalé kuy xex ak nun dun dimbalé kuy xex ak yow dé giru arab gi nak ku laqku ci yow bok na ci pacte bi waye benen giir gu laqku ci nun bok na ci pacte bi légui nak a nañu def mu faawada mu daldi jël loxom jëmalé ko ci sik mu yonenti bi arab buñuy waxante te baña worante ku ne ngay tey ci sikki ñu morom ngeen kulli wante beut beut yi xolante nga xamne wor du ci ne mune yoot sikki yeenent bëgg ci japp imam ali dal di ko faxas loxo bi ne ko sobe nga sa loxo bu sobe bi ci yever bi do laal ji mu yeenent bi ali sallatu wasalam do ko laal mukk yonent bi ne ko te nga bako ko mom lolou la xam ne deer na wax rek waye loxom bi du laal muk sa jëm ji ali ñol bind sax ina bindal lan lañ jubo mune hada ma'ada alayhi muhammadur rasulullah soli ne ko faral li la wolorente muhammad rasulullah mune faral rasulullah luma fay def mune muhammad ibn abdullah halin nehe kana benen loxo waye bi loxo du bind rasulullah mukk diko far duma ko far de yenenti bi xamul bind ummi la won illetre mom rek mo nek illetre te ken te du nek khas waye kudul mom bu ñel ummi nga dañ la khas de ndax mom nabiyul ummi a'lama te mo gëna xam kep ko xam ne da ngay lire de ñu ne ko fi la tollu mu far ko ne ko ay ci bindal lim wax hada ma'ad ali muhammad ibn abdullah ma quraish li la wolorente muhammad ibn abdullah ak quraish mana do xex ak ñun dun xex ak yow do dimbalé kuy xex ak nun dun dimbalé kuy xex ak yow pacte bobu ku ci laqku ci arabiy ci yow bok na ca ku laqku ci ñun bok na ca bu dewe ci nun bu ñewé ci yow fa nga deloñu ko waye ku dewe ci yow ñew ci ñun murtet waye koku duñ la ko delo de ah Umar ibn al-Khattab ni dedet mon ci sewetam xana ñoo ci gëna de lu waral lolu yeen ci belen gëna xam li muy wax ndax julit bi xass nek ci tolu julit bu dewe dem ci keverga jarul delo si la khayra fi koku baxatul
waye yefer bi nga xamne dafa tuub ba dugg ci diine koku bu ñebo delu len ko dama dem na gëm yalla am du safeku gëm yalla gi sax man na ci wala kenen lolu motax mu nangul lolu de bañu ko signé ba paré ñu né nak diram nak je diram ñenti at ñu appliquer lolu mu dara dem ci adi ci top nak lolu indi fasihu fil ardi arbat awamin yoy ñu signé gënaaw ga arbat ashurini bala mo wessu rek bala mo dem ci ñenteedi ñenti wër yoy mom mu bindat lettre décret bu né day am benen texte bu koy appliquer texte bobu nak ñew ne kon nak fasihu fil ardi dem len ci lu leen neex feek ñenti wër may na len ko délé bu wesso nak légui ñu daldi appliquer li nga xamné modi texte bi ñu dem bala yag rek ak yenente bi bokk na ci liñ ci ñëwoon né do dugg makka da ngay ñibbi nak ba déwen nga déllu ci mu daldi d'accord ci ñëw ma ngay ñibbi nak sahabay daldi bañ né way yow ya waxoon né yalla digg nañu dinañ dugg makka ñu ñëw ba jub makka ñu nara jëllu Babacar ni def leen dank ndax ren la waxoon ñu ne dereet mu ne waaw adina jeexagul ta dakhuluna masjidil haram inshallah aminin way waxutoon ren de mu ne Umm Salamata mom la yobale won xare bu nek day yobbu kenn mom ku daan appliquer sharia la tukki goor buy tukki sharia daf koy may bu bëgge mu yobbu soxnam waye ñetti tukki wala ñaar do mëna yobbu sa ben soxna lumay nga wontale ko muy tukki mu naqari mu melni xare ndax bakkan mën na ca dess da ngay wontale ko bant bi dal moy dem ak tukki mu neex mu melni aji makk da ngay wontale ko bant bi dal moy dem gudduut ñaar ñi nak ko la neex boy tukki mom nga yobbu de sharia mom la redd mu wontale bant ba Umm Salamata la dalon mom la yobale mu ne Umm Salamata man nak amna jafé jafé mu ne ko lan la mu ne digal na julit ñi bañ nañ waxna leen ne ko harmal te joto ag ca ka baga bu wër ko te ñu fegg la ba mëno dem da ngay ray sadio daldi yewé ko ci harmal ba ti ñibi ma wax ko ñu bañ de kon nak alku nañ man la yalla yoni digle na ñu bañ kon alku nañ de musulmata ne ko yow mi yalla yoni bul waxati lolu waye bu ko def mu ne ko lumay wax ak lan lay def mu ne da ngay loj sa gelam muy sadio ñu war ko saraxé nga wo kala dan wat mu wat la ñepp di ko xol boko defé dañ la top dé mu dal di jog loj gelamum wo ko koy wat mu wat ko saaba yépp jog képp ko amadio daldi loj sadio daldi wat ñu top ko dé ñi ngay jibbi bu ñu ñibé madina munawara ñu togab dir banu bakr ibn wail laqoon nañ ci quraish a ñom itam ak ñi nga xamné ñoy seen natango yi ñom dañu laq ci yenenti bi alayhi salatu wassalam wa banu ghunmay bañ ca laqo bes banu bakr daldi jog dal ci sen natango yele xex ak ñom quraish dimbalé len ci ay ngannaay ak ci goor bañu faagagal len ray ci ñu bare bañu paré sen kilifa ga war fasam daldi ñew ci yenen ci bi naan yow mi yalla yoni ñu ndey ba nga signante quraish dañ waxon ni ñun ha ci yow lañ laqku de suñu natango ye di banu bakr ñom ñu laqku won ci quraish ñom nak dem nañ ci quraish
mu dimbali len ci ay gannaay ak ci ay goor ay waxambaane ñu ñew dal ci sun kaw jagg jalgati ñu ray ci ñun lu bare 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 legi nak dañu bëgg nga dimbali ñu yoonenti bi ne la nusultu in lam ansur banu kaab yalla buma yalla dimbali suma len dimbali wu walen dimbali dem len ci la wote nak ni legi u bi makka jot na ndax wor nañ lañu signé won yak nañ ko lolo indi suratu baraat minallahi wa rasuli lolo mata saru amul bismillahir rahmanir rahim ndax day fecci ay couleuré day firi ay patte yu ñu signé won te bismillahi koku amana la munula andak nafzul uhudi mata suratu baraa amul basmala de gone dañ wax ne basmala bi mu amone suratu namle ko sacc dal di am ñaar dede suratu namli ñaar yoy non la melon rek mom dafa musulam waccul ak basmala de balater ba ñewé ci quraysh nak quraysh fekk ñom ñi tollu ci xef ak neew doole wajuluñ xare te xare baxut di muy def ci ay dépense dafa bari xéxare mom mari d'Italy rew mumu déclarer kenn amatul dara banque yeb bour da ci tek loxo kenn amatul compte kenn yoratul dara lepp bour da ci tek loxo mata baxul da fay bekoral am rew da fay rappal ay neek quraish nak tin nañ lol ñu ne mo legi nu ñuy def ñu na xawma lu moy legi abou soufiane yow yaay dem de demal nga jema négocier pour sank xex bi abou soufiane dal di war ba bu ñewé ba madina dug ko yonent bi xam nga ne doom la yonent bi denc umma habibata muy ramla bint abou soufiane mu ñew dug neegam nuyu doom ji fay ko bismillah baye mu dug bëgg tok ci lal bi mu ne ko deet baye bul tok ci lal bi bi la lu yonent bi la mu ne addo ba sab lal man sa baye sax manatuma ci tok cheikh lu ngeen ma mu ne baye du lolou yaw da ngay yéfer di sobé yonent bi laap té motax lalam bi bëgguma nga tok ci yoon du ko nangu nonu la gédé nek dom ja dal di génn sétina ay moromam babakar wax ak mom koku ne décision bi nak ci gor gui lay joggé du man dé mu wër ñim xamone ci quraysh yeb dem na ci omar dara soti wut ousmane mi mbokal bay ay dañuy bay lañ dem na ci dara soti wul mu xamné légui persona dé mu ñew ci yénenté bi né ko li rek moy am dé banu bakr fokk mudé ñu mu bom ci bani khuzata mo ñom fokk mu def ko bu lolu amut yeen firingen coloré té kon may dina ñew dina ko fayul fokk ma japp ci dé mana delu nak khufay hunay niko borom udabaay waxé hunay dalu sang lay la salon mom ko sale nañu benn ba wad mu wagneeku diko wër wër ci yoon wi gisut dallo mu sanni wa ca dess ne benn dal amun jeriñ dal di ñu bisse ak loxoy neen ñu diko leeb nan ko fay hu neen lolu la abou soufiane non la dello amul dara de mu ñew ne legi day pexé amut fokk dana ñew de mom nak bobu tidna bakkanam itam yedd nako wante intibi ali sallallahu alaihi wasallam wote nan fatu makka ñu ngi dem makka kuy dem dan umra walé kuy dem ñu wo dëkk yi nga xamne ñu wër makki yépp ñu daldi ñew intibi boole na fa lu manni fukki junne ay doom adama ak ñaar 12000 hommes mom lay yobale mom ali sallallahu alaihi wasallam lolu jamono joju xare bu reey la
ñanga war gelam ya ñanga ci fas ya ñala ngay liru ñangay dox ñu dox be ñew Hudaybiya bu ñew Hudaybiya nak ñu campé fofu nak a makka nak tid nañ jaxlé nañ xamuy ni ñuy def Abu Sufyan bur bi daldi jaxlé lol tid waye xelam yeb ci tub la nek waye xamul lu muy def yeen tibi qayhu Hudaybiya daldi ñew ba ci gannaaw neegi mak mu dal fa nak ñu sampal ko tante yi ñu def fukki tante ak ñaar xeyma bu nek jinne dama adama nek ca mom mu nek ci ben tante ba ak muhajiruna yi Abbas mom tubona waye daf doon gaday bëgg na l'islam mangi gad daf doon gaday bu mu ñëwé ba Rabi' mutata yeenenti bi mangi jëm ci Makka mu ne man dama ñëwoon pour gaday tubna damay gaday fekk ci la mu ne ko ñu nañ wañéku ubbi ji Makka yow yaay ku mu jëg gaday fekki ma anta akhirul muhajirin mu wañéku Abbas bañu ñëwé ba jiblu dëkk bi bañu lalé ba tante Abbas dem ci dëkk ba nak dem ci moromam mi Abu Sufyan ne ko saway tos kare ñaan la tay de mu na lu xew mu ne mo am ben ñew na ngi anda xare bu bari ba melni du ci geej bi khamisil jarrar la indi xawma noy def de mu ne lu ci pexé mu ne xam nga ko tubal dugg ci dinem mu ne diine ji de masuma ko weddi dine ji musuma am sikene deug la mune lu taxone nga deung mune xam nga ko quraish ni mu tollu di ay neegi neeg banu hashim ñoy odda kaaba gi ñoy re drapeau bi ñoy borom dekk ñoy meru dekk bi buñ len ci tegalé ak yoonenté kon quraish lu muy am li rek la bañon de waye xamuna ni ci deug la nek de mu ne tay nak mom de nga tuup taw'an aw karhan wala ñu alak la de mu na numay de baag ci mom nak mu na dama lay tog rek togale ci baxla bi baxla yeenenti bi mom la Abbas war mu toga Abu Sufyan tante bu ñew ñu ne ko kan la ñu ne Abbas la baye yeenenti bi mo war baxla yeenenti bi ñu na lol dara neeku ci de ba ñew ba ci tante bi nga xamne moy bu fukel bi ak ben ci la Umar ibn al-Khattab nek ko kan la ñu ne Abbas baye yeenenti bi la mo toggu beni genn ganam de Umar ni dede ke ci gannaaw Abu Sufyan nonu bi yalla bi xaaral ma dal dem ñaan digal dag baatam bala ma gi ci mu taw dem ne yeenenti bi Abu Sufyan nonu yalla ba ngay ñew dama bëgg nga digal ma rek yefer la ma ray ko ndax ma itam ma am ci yol bi de ray yefer bi de yeenenti bi ne ko bay ko ba xam lu mu indi ci zo ma ngi and ak sama baye Abbas kay kum fasante kolere koko am nga kolute bako de Umar ali tok jil jasi ji tek ci ay penkam di deglo ñu ak ci Abbas ni cipp Abu Sufyan ni cipp top ci ñu gëppare ko ci kanam yeenenti bi yeenenti bi na Abu Sufyan mang koy jesbu dal di jël loxom la teddali door ko ci dënd bi ne mo tax Abu Sufyan do daytalu mu ne akay moba la ko xicc mu dal di ñew de dal di na ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah Abbas dal di ko deene xamal nak ne sa waji ku bëgga dina ku reey la dox ko benn privilège mu tar la ken du la laal ke la laal waye ko du ke de man da aminun man da khala wa aminun man fuwa aminun de lako jox de yow ma karat ke khaylun ay fas fele safina indina ko lu ga juk safinatul jin naru gor mo koy de day taxawé ñek yekati ben ba lem ko moy safina kon ay nari gor adiyat ñepp ñi ngay daw
باباتو عدا العدوى والعيات ضحن القرى كده كل كبتش نوم عراب أي عرب لن يوقوالي ويكوالي شاي جيكو أقم يالده شرق بن يدوك مك يننت بانينان طلعتون عبيد الله سينجي جا خالد موليك لكنت توبنا من يارالكي ميمة كي من يارالكي ميسرة ني من بايل مدوكي مك تحجون بن يبجا سينجا قبني مودي معلا جاني فالما تانتدي ñu mu dem ba ca qabru khadijatu sonam sa ñu defal ko fatan tamba mu tok fa de ñe duggé ndey jor makka ñe duggé ca moñ estratégie bu xex la ñi duggé ca kaw muy kadawu saniya mu lañu wax légui ku day ñale duggé ca suuf asfala makka moy masfala ba ñuy duggé nak mom la bay naan wa yow makka rat bes bu akke xeylu nay fas biya ca mak safinat ñu nek safinatul jiyat adiyatun kulun irabun awali wadahat alagna awjuan ay kanam biya ca mak bo bu yotuna ci keur waxna ne baytu dul nek ndax alquran ma ngi wacc ci lugha wa hijaz wa hijaz batay ji bo fa deme duñ wax manzil duñ wax daru baytu lañu wax baytu fulan kon baytu modi nek damen ko kinayele nak ak keur de baytu fi modi nek mana ab jir ak qet moy wadat aw juwan biya wo buyutan fo wujuhun yenna an yenna ka kanam yi sudun way ñekkelañu watil ka yo yenna yi itam watil ka khawali ak yo elay bergenade yow balana bes bu noye asahru doj wal azim wudaji mag moy abu sufyan doju mag wi kero tejna moy tub na de noy nabil mustafa ci kuñ tanaki way yenen tibi de mom al munilul jibal moy ci nga xamne moy noyal do ji de lolo dana ñew ci duaye xejut ci guddi dana ñew ci li nga xamne moy kawte fa yenen tibi buy dox bu joge ci xeer wa day mok daldi noy bu joge ci beñ bi day daldi way ne dal nek lu deugar pour bañ ko lor de mota muné mulinul jibal يوم وافى الأمين والخيل تختال وراياته شفينا تلال بيني يوم وافى بس بديك ينتبي الأمين والخيل من منفسها تختال نغي داغو دي الجملة بعد نكرة نعت وبعد المعرفة حال للن يدن بايران جانجل دي جملة بنيوه غناو نكرة وهي بنيوه غناو معرفة غنان حال غنان والخيل te mbir mom fasiya taxtalu ñangay dagu warayatu rayam yenak shafayna ñom safara na ñu itilali samay jangoro de yow ma wafa bes bu dikke ala minu yentibi wal qawm tin ñe turan mbole sen jusamun ñom ñepp ñu ngi melni ñu ñu jor ñu ngi bof lintizari taa ngir deglu yentibi ali budaji kede wa makana ñew ñam ñep dal di sukk nak bo ci kanam ka ba ci kanoo yenen tiwi diko deglu nak ñep ng koy deglu mune ma za tazunnuna ani fa'ilun bikum al-yawm ana lan ngeen yaakarne mom lay def ci yeen ñu ne ibnun karim wa ibn akhin karim yow mbokk mu tedd nga di doomi mbokk mu baax xamna ñu jam rek ngay def ci ñum ñu yaakarne da len di japp ak ñam mune izabu wa antum tulaqa dem len yeen ñepp goral na len dem ñe dem len seen yonde ñele tuub nañ ñu tuubulit bayina len xamne na fokk dañu tuub de yow ma wafa bes ba dikke laminu kuñ woluke wal baytu timir mom neeg ba mal anun ma ngi fess bi yow sañu na ci xiram ba garat cara dafa joxoñ xiram yi rek ñu gaaw li zawali ci dañde lata ak uzza ak manata ak hubala hubala nga ci kaw kaaba ga lat asafa nailata kale nga safa kale nga marwa ba yentu ñe dafa joxoñ xiram yi rek daldi ne aisha jaa al haqu wa zaqa al batil qul jaa al haqu wa zaqa al batil xiram yi ñoo dox ak seen tank ba genn kaaba ga de lolu moy badara li zawali yentu bi ali sallatu wassalam dekk biñ ko genné won moy makka te mu gën ko wona bëgg ci dekk yi doxna ba ma nga hajjoon dem na ba mu alla
tantal nañ ko ci qabru soxnam sa khadija yow ma yamshi bay ne waxal bisba yeninta ba ngay doxal al hajjun chajjun aminan mu nek ko am ko lu te ragalul titul amul dara lu ko wara yakal mu nek kerek la fa feerin yi mu nek kerek de yeram na banu feer moy quraish law qala bu yeninta bi waxon bisti saliki faga galen kerek bu yeninta bi newon bu fek kenn dess kon de yeram na len de waye waye gis nga dafa len wax ne izabu wa antum tulqa kon lolu fet la innamal eidu naka fet zalika alyawm moy bes bobu moy fatu makka iz ndax aju ajru sabaqi lay li nga xamne moy yolab njakante ci tolu xare ci digalal yalla kero yol ba yeb yenen ci bi am nako li mustafa ñen kuñ tan ke wal alek ak ñoñom ñi mo andal de yow ma wafa bes ba dikke yini ala min yenen ci bi qila waxefne man zaati moy kan qila waxefne khair rijali ki dug makka tay moy ki gën ci goor ñi khadmi risali ki moy ki nga xamna yenen ci mom lay jexé de kérok day fatri nañ ko bokk gi ne ko fi nga dëkk sa baye fi la dëkk sa mam fi la dëkk sa nday fi la dëkk sa nday nday fi la dëkk na shado ñu koy fatelil ak qurba jege ñale ga wa qalo ñu ko naan akhana mbokk mu baax dami mbokk mu baax masharul abay say baye dañu baax wala akhwal ak seen jaay fi lañ ñak de mu jéggel leen fa fa mu baal leen anum ci ñoom bi safin ci jéggel jamilin bu rafet de qala waxna ma qala la waxon nako yusuf dul jamali borom tarba waxna la yenen ti bi waxon moy la tasriba alaykum alyawm baal na len te duma len de bayne khas dafa wute ak am donte am ay awliya wulani wala yoninte mune setal yaquba bi nga xamene domam yi jël nañ domam je yusufa yobbu ko fañ ko yobbu def ko lañ ko def bi ñewé ba tuup ci kanamam yaquba dinaan sa astaghfiru lakum rabbi dina len khalsena len ñaanal yalla njeggal waye yusuf mom bako magam ya waxe ne yañu gën bal ñu daf ne la tasribu alaykum alyawm mune bal na len te yeduma len de koku moy aful khas kale aful amlawon yemuñu de suma min badu gënaw bi yeñnte bi ubbe makka nak andi wonna fukki jinne wala fukki jinne ñaar amna jinne ci wa makka yo xamne tuub nañ mo andale ak ñoñu itam ñinga jëm xuneen bu neñ ni ma nga nek fele ci tiyama nga xamne ma nga nek ci côté najat ci boori riyad fofu la xuneen ni nek ma nga jëm fofu nak da kay ubbi ja jefer yu deugar ño fa nek ñu bari ay ngannaay ñu mëna bañ waye ñu wéddi la sarana wa hunainin bi khamis bil khamis ak khare bu reyba al jarrari bo xamne ma ngi daw ci kawso di dox kal misyali ma ngi melni yol ndey ndox jo xane di satte ku de ngi seen khare be rak muy satte ku ndax fukki ji nak ñett dafa bari de ajabariyem na kasratul juyoshi bari qareba siaban sabaya suma wallo wallo waye duduna nak antaa zayn rijali ki taru gor ñi daqatil ardu ba'da ra'bin alayhim suma daqat alayhim al ardu bima rahabat ni ko al qur'an ndi suma taa kero yenen ti bi laysa yubali falihu lil maut ci dede bañu deme ba jublu fu neen yefer ye teru len ak ay fet yu bari ba min taw ñu bari dal di shay dal di daanu ñen ñi dal di daw de ba ñepp dawe nak mata mani gam ko di da ngeen may da ngeen di wax ne waye gam ko yoy nak du jankati moy jeweli mad rek ñoy wax naan daqaleen hunayni daqaleen nangam de wallahi daqun len hunayni daqun len uhud
fu ci nek kay dañu dem ba lottam hatta khaybar dem nañ ba amatuñ pexé yalla mo ñew ndimbalam kon hunayni dañu leena daq bañu daw yunus bi alayhi salatu wassalam charak dafa taxaw dal dina qawma li lan la ana nabiyyu la kadib ana ibn abdul muttalib man yunintala fe nekut ci lolu man may domi abdul muttalib lutax nit ñi di xodeku lutax ngeen di daw ana wa garab ga ana ñi signé wante ak man ci bayatu ridwan ana kibaru sahaba lutax ngeen di daw de ana nabiyyu la kadib ana ibn abdul muttalib dal tib ci xeri ci beton bi dal musabbal ci loxom musanniko babakar musabbal ci loxom mu jox ko omar jox ko usman musabbal ci sen loxo ñu dello ci ko xeri mu dal dina shaatil wujuh sanni len ko ñu xeri yoyu menni bombo tam ak buñu daane ci kaw yeferi ñu ne la sim ñu bari dal di daanu mu ne ah tay ji de bu sama baye don dundu moy abu talimi mayar suma dundo su don dundo tay kon fakk dana ma tagade dana wax limma dan wax de ndax dafa ma dan weyde abbas ni sa bay deegut rak ma ngi ni abu talim moy sama mak man may rakam ño bok ndey ak bay sa bay ngi deegut man xamna lam dan wax dafa dan wax nan wa abiyadu yastasqil ghamam bi waji simalul yatama ismatun lil aramili ya lozubiru laku min ali hashimin wa hum indahu fi ni'matin wa fawadili xamna ko xamna lila aisha don wax dilata tagnan wa ajmalu minka lam tarahu qat ayni wa akmalu minka lam talirhu nisa aisha sa jabar dana la way nan ko mateni yow jigen musuko jur ko rafeteni yow sa bi sa geet musuñ ci tege de sa bay abdul muttab abu talib lim dan lan wax xamna ko de dan wax nan yow mi am taru zahir ak batin yow mi wex tal ba nga xamne nir yi sax buñ bëgge taw ci yow lañuy jëlé taw wa bi hada yasghil ghamam bi wajhi simalul yatama yow jirim yeb ci yow lañ wëru ismatun lil aramili ya jigen yi nga xamne amatuñu jëkër amuñ ko leen yoré ñepp ya leen yoré dé mu daldi bëg lol nak ci sanni gi mu sanni mo lol la bay di wax naan waramahu min kafi hasayati بعد التسبيح فرع الدلال ثم نادى العباس كلا عباس وخم جوجي نك انا وا الجنه انا غوري الجنه انا نيغا خمن نيو اندن يونتي بي لغي نك عودوا الحرب عند ذاف العالي بوبا لنج دورا جلوس دلوسي نك دال سي كو يفري موتلي لين جاب سي ني باري ري سي ني باري لولو مودي قريب حنين mo teggu ci fatu mak gënaaw gënak banu saqif ñu nga nebbu ci sen tataja yeen ci fekk len fa ba mu ñëwé banu saqif kërok nana sahaba yi fi da ngeen ni ñëw rek romb ko fel ko ti jalla nañu delu nak sahaba yi duñ jëllu mok fokk ñu mokal fi mu ne dereet bu len yem sen bop nak na ngeen dem bala lu ñuy wax awo ak yem sa bop di len dalde ndax dañu ñew fofu ñepp rek dal di dugg ci diine ji ñom banu saqif de mota mu ne suma jaawo min baadi hisni saqifin ñew nañ ci tatay saqif suma azal badu gudur neelal wisali ko ki rek jafé na ca wéri wéy ci wéri badari jambari qareya ñu am ak jokko de amar al mustafa sahaba rujuan mun sahabay nañu delu waye ñom kari wal auda do na maawi dalal ñu ne duñu delu mok fokk ñu far reer gi de amar al mustafa sahaba rujuan kari wal auda do na maawi dalali sumaraddu kay la yusabu bi ujbin sumaraddu kay la yusabu bi ujbin ñu delu nak ndax baña ma awde aslamu baduli nabil miftali ñom ñep jébal nañu seen bop yoonent bi ali sallatu wassalam legi nak ñibina ana lu ko déssé moy tubab yi romé yi ñoko déssé ah ñoñu dey bari nañu mbolo bari nañuy gannaay
waye yalla digal nako fokk mu dem tabok de da fekk na romay ñi ngi coloniser égypte ñi ngi coloniser syrie liban jordanie té tabok mang ci frontière arabie saoudite muy hijaz ak fi nga xamne moy syrie mu jog nak jëm tabok xamal romay ne ma ngi ñew de fokk rek yalla nek yalla ngeen nanguma nek yentu yalla bi wala na dal ci sen kaw wala ngeen nango fay li nga xamne moy yempo de ah tabuk nek dafa sori jurom benni temeri kilometre la sore madina legi sax yon wi godron la dafa gaaw waye bobu ay xeer la tere yentu ba ngay ñew suma wafa ñew na tabuk min baadi haza gnaaw hunain ak saqif ak fatu makka waye mom tabu ardun sula hara bo xamne bu tangala bu rafle la chay garab doona zilal amul ay keparde fa daawon roma wa rom amna arab dana wax rom dana wax romatu dana wax roman arab arab bu ne roman koku ben capitalu ben pays ci pays européen yi la lola arab dana wax roman bu ko waxe dana ko askane ngurat empereur bu bezent da bobu dañu ko ambaratouriyatu romaniyatu sharqiyya arab waxe roma moy capitalu italie arab bune rom qed bi la moy shuub italia wa baad al arab arab yi ba legi ñok italien ñoo bokku ay aada ay ciol ñoo niro même melokan ndax ñu nekkon benn peuple de mota mu ne fa daa yenen te bi won rom muy qed wu yeb waye ar-ru'bu ragal yeminum ci ñoom bu mu ñewé fa faru ñu daw xaruñ ko tabok de duna harbin fa buqiq amufa wa duna darbin nisal waye durante mbelli jase itam amufa de bunen nisal moy mbellam jasimi moy khadmi bunen nidal bi dat modi ab khex alimuhu qam nagn ko min qablu ci jek xamon nagn kan moy yunusi bi alayhi salatu wassalam suma hiraqla nak nga xamne mo don sen empereur bi mo don bour bi momit xamone nako hiraqli jakanam bu ñu ñewé fi bi yonenti bi suma kanal imam yursilu hinan li muluk al aqtar bu muy bind buri adina yi do bind hiraqli lettre nako jebalul dug ci dina yalla ji nga mucc soko deful nak bakari romay yeb yakoy gaddu mu tonto tonto lu bax lu yiw ne ki lim wax lu bax la dinem ji dana ak fi ci sama dugub tank bi motax mu ne romay baña dañuy xex yonenti bi bayne motax mu ne suma hiraql qannahum tarewon len anjal bi zakan nid zaha nidal ci bijje xare bobu nga xamne moy da yonenti bi de wa asawu moy nañ sen bour deglu wuñ ko fa kana motax nek na hukmu illahi atabi yalla nafizan di ayi wey fiim ci ñoom bi jal bil qital ci bi je xex bi de wa biha ci xare bu metti bobu mata la de baadu ashabi ta len ci sahaba isa de nañ ngiru marde da jo tak xare bi muy madut naaj wa day tang ci arabie saoudite lol lol bu jiggi dayo waxtu wo tandrama yi ñorna ceri sedna lewna ñi ngi witte tandrama yi ak diko sak cene bëggula dem ceri sedna naaj wi tangana birabba sorina yonwa naqarina bëggu ñoo dem de waye
ña gëm yalla yépp dem nañu dé inti bi alayhi salatu wassalam jarab mok sahaba yi dem nañ ba sen dox jeex mu def kawte dafa ne len ana kan mo def sen dox ñu ne diw de yi mbusa mi des na lu mat litre ndox mu ne wolen ko mu ñew ñepp reg reg yi top ci wër ko nak mu dëgal loxo ndey joram bi ci bir mbus mi di bës baram bi nek ci digënté bu sankaleñ beek bu digg bi di ko bës ndox ma di genn ba mbus ma fess ñoon di benen menen mbus bu jotté ko ca muy bës rek ba ñom ñepp seen mbus ya dal di fess ba muy bal rek ba ñe legi ndox mi doyna ñom ñepp ñu naan dal di sangu waye ndox ma ñeek genn mu ne jox leen ñi gëna mar ñu naan kuñ jox rek mu ne joxal diw moma gëna mar ñi jox ko mu ne joxal diw moma gëna mar joxal diw ñi diko ëppalante ëfëlante ku ne ëfël sa morom ci sa bop loloy wuyu siruna ala anfusihim walaw kana bihim khassasa bañu démé ci juroom ñaar ñu mujjina fekk marwa reyna len lolu wax né mo tamane wu biha ma tabadu ashabi taha min zimayin ngir marwa mo tax ñu dé ma haritil kal jibal ak tangay ba nekkon ci yele montagne de wahum ñom sahaba ya yusuruna ñu ngi ëfëlante ghayran kenen alim ci ñom habaza bahna jilijiko habaza bahna jijiko faya lil khisali mune wo yemal jikko ju rafet ji de arab lo am xel lay wo su woye lo amut xel lolo kiman la taajub la kon nag naan faya lil khisali yemal jikko ju rafet joju gannaaw ga ubina dawmatul jantal gannaaw ga ubina aylatu ak azda mota mune dawmatun aylatun wa azdahu aydan kharataum dikal na len burujdim ci njumma sa sigali muy borom ak soxlo kowel batu yalla de duribat jidiyatun alayhim jami'an ñi ñep amna ci ñu tubul waye nang nañu fa yem fa de fa tasawaw ñom ñep yem nañ fi tawhihi ci top yent fi maqali ci wax de raja daluna sabuhul kiramu bi fawzin ci téré waqtina min ñi ngi yobale ak manga jëm tayba al mifdali ku daji gënde shahido sayadina fi hurubi ci khareyen tibi mu'jizatul mustafa jisan kawte wi yenen tibi waye ñom katratun lu bari lak rimal ma ngi melni beñ bi de kam hurubin bari na ay xex lo yi ñeel yenen tibi bi doni qital te xex amu fa kom tabu hazama mabana natna al jaysha qareba mustafa li insal ci nga xamne mom lañu tan ci mbinde wi de badru awla ma ngi lim xex yenen tibi badar bu jekk zatu riqa bawatun dawmatul jandal qatafan badar bu mag bi sulaymun la'yan bayjaytul usayra abu amra ghazwatul ghabatu sawiq wa min ba'du sarayaw habzal mutaali sarayaw moy jangal yi nga xamne mom demul daf ca yonne 40 ñen fuk lañ wa qalo waxna ne na wa 70 mo ngi melni juroom ñaar fuk la li ikhtilaf rijali lolu gor ñew wute nañ ci waye lolu mo ci gëna siiw de yaaka na fu ngeen yemon allahumma salli ala جزاك الله خير.